mbokk yi bàyyi xel Saabal Tomb Net ak Saabal TV ak Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkku wolof ab tënk ñeel jotaay ba Ousmane Sonko seqoon ak télé France bi di France 24 Ousmane Sonko ci alxames juróom benn fani sulet atum ñaar ju nekk ñaar fukk ñett Marc Pereleman ci kaddu yi mu yëkkati jagleel ko askan wi altine njiitu réew mi Macky Sall xamle na ne du bokk ngir wut geneen kay ndax da nga koy rafetlu ci tontu Ousmane Sonko bëggoon na ma tàmbalee ci defuk leeral ndax ñenn ci seeni naataango rawatina Le Monde ñoo ngi wax naan dañu ma pine sama kër amul benn dogal yoon wala dogalu ndoxal gi bu ñu bind bu may desloo sama kër tëj gi nag ay tooñ la gu tege ci jalgati samay àq bu loolu weesoo bëggoon na ma wane tolluwaay bu doy waar bu soxal Afrique rawatina ci Sénégal gi nga xam ne àdduna sépp daanaka ñu ngi delloo njukkal njiitu réew mi fégal ndax rek li mu nangoo sàmmonteeg ndeyu sàttu réewam lu yéeme la ci Afrique ñenn ñi sax dem bay wax ne Sénégal ak settee la ci jamono joo xam ne Mauritanie Cap-Vert Ghana Nigeria lu yegul dara ak yeneeni réewi Afrique yàgg nañoo wane yoon ci njiitu réew yuy sàmmonteeg seen ndeyu sàttu réew ci bañ a bokk fii ketteeg Sénégal amu fi ndax nag jàpp naa ne saabu Macron matale ñaari kayam ba dem faw kon ONU ak réew yëpp ndokkeel ko ndax li mu bañ a laaj ñetteelu kay li ma jàpp kon mooy ndokkeel yi dafa demoon rek ci askan ci sàkku ci moom mu gën a góorgóorlu ci yoon wi mu jël ngir dalal réew mi ba faw bu dee du loolu nag kon day mel ni Afrique moom seen gone bu ndaw rek lañu ko jàppe di kembaar goo xam ne ba léegi lii yoon te jaadu ci yeneen réew yi yeneen démocratie yi settee lay doon ci Afrique kon jàpp nanu ne fii amul lenn lu jara ndokkeel wala jaajëfal amul lenn lu fi doonu ko settee ndax nag yeexe wax ji ñu seetlu ci mbir mi sabab na ay yàqu-yàqu yu bari ci Sénégal bu njiitu réew mi teeloo na wax lu leer te njalbeen ga nit mu ko waxee woon ba mu nuy aajar référendum bi ca atum ñaar junne fukk ak juróom benn nit mu ko waxee ci biir téeréem bi ak nit mu ko waxee woon ci vidéo yu bari ba muy laaj ñaareelu kay ne woon mooy doon kayam gu mujj te amul woon sañ-sañu laaj keneen kay kon deesul woon nekk fii lu nekk tey dale ko ca atum ñaar junne ñaar fukk ak benn ak tey ànd ak limub ñi faatu ñi ñu tëj ak ay yàqu-yàqu njureef yi bari nañu lool te takku ndax nag njiitu réew mi Macky Sall bàyyiwul ndaxub sa démocratie la dafa bàyyi ndax li ko askan wi ërtal njëkk ci côté yi mu jëme ci sama jëmmu lajji ndax askanu Sénégal ñoo taxaw ne ko déet waaye itam dafa dellu ginnaaw ndax ërtal gi njiiti àdduna si teg ci kawam jure yi ñu def ca CPI itam bokk na ci ak ci yenn wànqaas yi ONU yi delluwul ginnaaw dafa masa am yéene def ñetteelu kay moom la masa fas ba ci waxtu yu mujj yi Ousmane Sonko yow it yaa ngi koy jiñub démocrate yaa ngi koy jiñub dictateur ab dictateur moom ndax dina xalaata bàyyi nguur yaa ngi wax naan dafa yéex waaye ndax yéex gi gënul woon ci mu taxawoon ne da koy def waaw ab dictateur mën naa jóge ci nguur gi ci anam yu bari bu may wax dictateur dama ko teg rek ci jëf yi mu jot a def te wéy ba léegi di ko def jàppal lii bu baax
démb rek ay nit dajaloo nañu ca buntu njënd la ci lu ñu amul ndigal ndax nee nañu dañu doon ndokkeel ak jaajëfal njiitu réew mi ci jooju jamono fukk ak juróom-ñaari nit yóbbu nañu leen kaso ndax dañoo jógoon ngir ñëw sama kër seet si ba xam ci lu ma nekk teg ci naqarluwaale tëj gi ñu ma tëj ci njaay doole sama biir kër te bis set loolu la ñuy dund bu ab njiitu réew di jël ay samba boy di leen jox ndigal ñu soqi ci kaw ñuy ñaxtu ak seen yoxey neen nan lees war a tuddee loolu sëñ Pereman bu am njiitu réew di jëfandikoo yoon ngir songu kujj gi taskati xibaar yi ñiy artu mbooleem ñi bokkul ak moom gis-gis teg ci di tëjaate tey rek lu jege juróom-ñaari téeméeri jari politique ñu ngi ci kasoy Macky Sall yi nan nga bëgg ñu tudd ko wala nit ñi dañoo jàpp ne dictateur mooy dafa war a mel ni ci nguuruk wala Corée du Nord déet réew mu mel ni Sénégal jot na naa xam luy démocratie ak péexte li fi xew ci fukki at yu mujj yi dafa jéggi dayo Sénégal mosula xam fitne nguur gu ni mel loolu moo tax may wax dictateur may wax tekki di ko feddali ne njiitu réew mi Macky Sall li tax mu bàyyi mooy ni ko askan wi ak kilifa yi àdduna si artilé Marc Parlement beneen laaj yow Ousmane Sonko rek ndax jamono ji ay waxtaan a ngi dox sa diggante ak njiitu réew mi Macky Sall ngir jéem a wuti pexe yuy tax ñu mën a am jongantey tànn njiitu réew yu ñëpp di bokk wala amul genn jokkoo gu dox sa diggante ak Macky Sall sëñ bi fii may wax ak yow nii amul genn jokkoo gu wér gu am man sama diggante ak njiitu réew mi Macky Sall te bëggoon na maa wax ne nit a ngi koo xam ne ay at yu bari mu ngi dal ci sama kaw ak sama langu politique jëfandikoo jumtukaayu nguur gépp fit nag alkaati yi ay samba boy jëfandikoo yoon di ma songu man ak sama njaboot mbaa xam nga ne dama mujj jox sama jollusu ak sama nosukaay samay doom ñu yóbbu ko ci dëkkandoo bi ngir man koo duy ndax démb ba léegi danoo am jafe-jafe mëj te alkaati yi nanguwuñu benn yoon électricité bi ñëw yegg si sama kër fitna gi ñuy teg sama kaw ak ci sama njaboot rëbb gi song nañu sama jëmm ci sama kër ñu gaw ko samay weer ñu toj leen ci yoonu ëttu attekaay bi li xew ak man mësula xew waaye ak lii lépp nag damay faral di wax naan noppi nañu ngir jéggale nañu sax nag te fàtte nañu ko sëñ Sonko ba tey ab laaj ndax noppi nga ngir waxtaan ak Macky Sall ngir am yoon wu ngeen demee ci jogante yi waaw sëñ bi man sama la waxu moom li ma bëgg a wax sëñ Pereman mooy fii mu defee seegul dara gis nañu ñenn ci caabali réew mi ak bitim réew sax démb jotli nañu ma mbind mu bawoo ci seen naataango yu la monde diplomatique ñu jàpp ne yëgleb ñàkk bokk ko Macky Sall day wàññi ci nun benn jumtukaay bu nu daan xeexee loolu wérul ba fii askanu Sénégal jógaguñu ndax dañoo jógoon ngir xeex ñetteelu la waxu déedéet dañoo jógoon ngir jàmmarloog ni ñu doon dalee ci kaw kujjekat bi tudd Ousmane Sonko ba fii nuy wax coowal la waxu gi amagul woon seen solo si te bëgg naa leen a laaj bi ñu yëglee ak ñàkk la waxu lan ngeen seetlu ci Sénégal ndax da ngeen a gis ñuy tëb ak a dal déedéet saa Sénégal yi yëguluñu ko seen yaram manees naa toog foofu nag di def say jàngat li saa Sénégal yi di sàkku tey mooy ay jongante yu dal leer ñëpp bokk ci
ba saa Sénégal yi mën a tànn seen jiitu réew ci teeyuk bakkan du Macky Sall moo war a jiite réew mi war a ñëw ëllëg yaakaaruma sax ne moom mën naa tànn la wax bu ñëpp di dëppoo ci biir làngam te du moom moo war a tànn ak lu mën a xew digganteem ak Ousmane Sonko mosuma jàppal dara ci sama xol jëmm jooju. waaw ba tey sëñ Sonko ab laaj ndax da nga koy tànnal ndax da nga koy tàllal loxo ndax da nga koy wax ne xoolal def nga lu rafet ginnaaw bi la askan wi artele ci ni nga ko jàppee yow léegi nanu toog waxtaan ngir indi ak dal ci tolluwaay bi. waaw sëñ Parlement nun ay patriote lanu ñu bëgg réew mi lanu te amuñu lenn lu dul réew mi lépp lu mën a indi dal ci réew mi noppi nañu ngir jaayante ko waaye nag duñu dugg ci yenn yi ndax njiitu réew Macky Sall jàpp na ne ngir mën a waxtaan ak kenn faw mu teg ci ndoddam ay ndogalu yoon yu muy jëfandikoo fitnay elkaat yi nun ay góor lañu ay gor lañu duñu waxtaan ndax paaka bu nu teg suñu putu lépp lu mën a dalal réew mi te sax nag moom loolu njariñam la dama ne suñ njiitu réew mi Macky Sall jàppee ne mën naa jëfandikoo juróom-ñaari weer yi des ci kayam ngir wéy di jéem a faagagal Ousmane Sonko juum na dinañu bañ niki nu ko yàgg a defee te loolu moo tax ma ne yëgle ak ñàkk bokk ko saafarawul dara ci réew mi lii saa Sénégal yi bëgg te kilifa yi àdduna si bëgg ko ndaxte dawal naa saabal yu bari démb maa ngi doon dawal saabalu buy daaneel ci sàkku jongante yu ñëpp di bokk te leer ngir may askanu Sénégal ñu mën a tànn nun loolu duñu ci ñaan njëkk njiitu réew mi Macky Sall wax nañ ñenn na leen dina gàllankoor ak lu mu mën a jar samag la waxu ndax moom mooy bokkeef gi mooy yoon mooy ndiisoog ndey sàtti réew mi moom mooy wax kuy doonu ko la wax ak ku ko dul doon mën naa leen a xamal ne ay jongante du am ci réew mi wala bokk ci guuta bu kenn mënula niral lay amee bu dee ci bëgg a jëfandikoo yoon la njiitu réew mi Macky Sall bëgg a jaare ngir gàllankoor samag la waxu noo ngi koy ñaanal mu jeexal ca na mu gën a rafete ba mën a dem ci jàmm moom ak njabootam loolu rek lañu koy yéenee faw mu xam ne mbir yi mënula wéyee nii te moom doonul Sénégal ci ay waajuram jënd ko itam ci jaba Sénégal fukk ak juróom-ñaari tamnareeti saa Sénégal yi yee ko moom te li ëpp ci saa Sénégal yi ñooy sàkku Ousmane Sonko doonub la wax te bir na ma ne bu nu ci ay jongante bisu jongante bi wenn waxtu ginnaaw bu nu tijjee pekk yi dina dégg wiiw ci wërngal gu njëkk gi ba tey sëñ Ousmane Sonko feeg boobu kon Ousmane Sonko ngir ñu tëj ndax yaa ngi xaar ñu teg la loxo ci fan yi di ñëw ndax dogalu àtte bi dal sa kaw niki nu ko waxe woon ca ndorteelu jataay bi. waaw sëñ bi loolu da ngeen koy laaj njiitu réew mi Macky Sall ndax tey ci moom la des waaw kay sëñ Ousmane kon moom mooy doxal ndax nag toppikat bi moo war a jël ndogalu ñu teg ma loxo toppikat bi mu ngi aju ci jëwriñi yoon ji aju ci njiitu réew mi te yàkkamti naa lool ñu am fitu yeggali seen jubluwaay ndax dégg naa ñenn ñu yëkkati lool ñu yàkkamti lool ba wax ne mënatuma bokk am naa sañ-sañu bokk bu baax sax